am na ku ne fii Iblis ba mu weddeegul woon lu mu doonoon am mbokk ko laaj. asalaamaaleykum. du ma ne mukk ci àdduna lu ma nit laaj ma wax ko te sore naa ko sax sama xel xalaat na ko waaye nag ay ma waxoon rek ku nëbb benn xam-xam loo xam ci xam-xamul islam yàlla rëbb na la way rëbb ñi rëbb nañ la te daañu la xaabe yowmal xiyaam xaabi safara moo tax may tontu ci yennat yu bari. xam-xam du jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daf daan wax ne bu amee benn bis bu ma na ma fekkee te du ma ca dolli ko xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobu waaye yàlla bu bis boobu am. Iblis ñi wax ne Iblis jinne la woon seytaane la woon net lañ xissa boo xam ne rus naa koo nettali dañu wax ne xam ngeen ne suuf si ba tey lënt moo xam ne man mas naa fekkee benn jàngkat bu mag a mag boo xam ne daanaka buñ ñëwoon ñi jàng tubaab kese ñi ci ku ci dàq jàng ci ñi xam ci Sénégal ñi gën a bari daañu ko tudd benn arabisant bu xam tuuti rek bu xam si lef tuuti rek tongal ko tong bi mu diggee ci homo yooyu ba ak ci homo sapiens dégg nga mu ne ko waaw dama la bëgg a laaj benn laaj bu tuuti rek waaw xanaa yow ci sa xalaat Adama amoon na wala amul mag ñëpp a ngi fi ay jullit lañu magi lébu yi te bu ne Adama amul woon moom dana dugal boppam ci lu bon bu ne Adama amoon na ñu ne ko na nga ko gisee ak li nga nettali bokkul muy ba tey lënt moo xam ne ñu bari dañ ciy gàtt wala ñu ñàkk koo xam mooy dañu ne jàpp ne Adama kon mooy jëmm ji njëkk ci kaw suuf foofu la njuumte la day suuf fekk nañu dëkkee ko ba raaf ñeneen dëkkewaat ko ba raaf ñeneen dëkkee ko ba raaf bi Adama daate woon ñëw moo tax bi suñu borom tabaraka wa taala di wax malaayika yi inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ñu ne ko ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa booba xamoon nañu nit ñii dëkkee suuf nga xam ne nitu suuf lañu nitu suuf maanaam matière lay doon matériel bi matériel lay jëfandikoo te kuy jëfandikoo matériel di matériel yow ci sa bopp fokk yooyu am ci loolu malaayika yi xamoon nañ ko bi tajribati ci ñi fi jiitu woon moo tax ñu tontoo ko ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak mu ne inni a'lamu maa laa ta'lamuun waaye Adama li leer moo di nun doomu Adama yii léegi di toog Adama moo doonoon sunu maam ndax ba léegi science fu yi ñuy def archéologie yi ñuy def yépp mën a guñoo dem ba leeral doomu Adama yi fa mu commencé fi muy doxe ba ne doomu Adama bii njëkk a mel nii kii moo ko jur mënul nekk suñ ay génération yoo xam ne yu déformé lañu yu dëppoog jamono jëñ doon dundee ak climat ya ak melo ba yooyee climat bi mayatu leen seenu dund continuer ñu raas ba yeneen am waaye loolu lépp xam-xamu science laa wax mën a gu ko leeralagu ko révélation rek moo ñu ci mën a wax lu wér waaye li nu mën a gëm li nu diine gëmloo mooy nun ñi Adama mooy suñu baay ndax Adama ba mu dikkee fekk na fi yeneen i xeeti nit yu demee woon fekk na leen wala fekk nañu raaf ba jeex mu ñëw boppam wala am na ñu fi nekk ndoo leen yi nekk béréb sàngam yi nekk yeneen béréb yi nekk béréb yooyu yëpp ba léegi leeralaguñu ko léegi nag li ma wax ne li nga ne seytaane maanaam iblis lu mu doonoon alquran ne illa iblisa kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi nuxaat yi maanaam grammairien yi foofu istisna boobu illa iblisa istisna munqati la ko nuxaat yi di wax xam nga kon illa iblisa rek wane na ne kon bokkul ci xeetu malaayika yi nit ñi ñëw nañu lu dul mbaam mi buñ ne jaa al qawmu illa al ximaara dañ koy nasab ndax bokkul ci xeetu nit ñi kon sett gi dafa dikk rek ci wax ji mu teg ci kaana minal jinni dafa bokkoon ci jinne yi fa fasaqa an amri rabbihi ñii xusaas yi dañaa tuddee rek iblis bi mu amagul da nga xam ne suuf si yàgg na même scientiste yi wax nañu ay milliards d'années yu suuf si am ci adduna bi fi mu nekk ak ni mu tànge woon xonq bay ruy ba bi mu dem ay année ba ni mu sedde ba dara mën ci dëkk ñu woote ci ndax ay ñanaaw ci njëkk a dëkk wala laane ci njëkk a dëkk muy dem daal ba mën a supporter la vie ba bu muy agsi ci melo woo xam ne doomu aadama bi gën a civilisé ci lu dëkk ci kaw suuf gën cee mat mën na ci dund ñëw ñooy nag booba malaayika yi dañ fee njëkkoon a nekk bi malaayika yi nekkee di jaamu yàlla xam ngeen ne daañu wax ne iblis mënuloo def chibre mooy lii am ci suuf fu mu tegul jéem jaamu yàlla ñun nag ci cosaanam